bul fàtte abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga man di si jot. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii mooy le grand secret à wolof. ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikkati ak yéen ci benn secret bu am important, benn secret bu am solo lool jëm ci wàllu not, rawatina not bu dot du wàllu noob goo xam ne bu ñuy wax nday noob yi dañ naan bii mooy nday noob yi. boo xamee waxtu bi nga koy def ak ni nga koy defee moom bal la moom boo ko defee rek moom du sax taxaw. xanaa bala ñuy gën a sori rek dañuy def ab fàttali bu gàtt ci mbokk yi nga xam ne dañuy gan ci pass bi. bu fekkee ne abonné guñ ci seen bi ñoom dañ di ñaan ñu abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi di dugal ci seen yi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom mu gën a yaatu rek ci la gën a. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seet à distance, dañuy def listixaar à distance. foo mën a nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi dees na la defal seet gu leer nañ ñi wala listixaar gu leer nañ ñi incha allahu rabbi. mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi ba tey mën nañu contacter ci même numéro bi. waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart yu ñu ci bokkee incha allah ko di contacter rek dees na la leeral sart yi. di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg ci garab yi kàttan mooy garab bi musxab bi mën nañu contacter ci même numéro bi. waaye nag garab yi disponible na fépp foo mën a nekk ci réew mi wala bitim réew rek boo ñu contacter incha allah rabbi dinañ fex ba nga jot ci ñu gën a gaawee. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey muy wenn saar ci alquran di saar wu am solo muy alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabir kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin latarawunnal jahiima summa latarawunnahaa aynal yaqiin summa latus'alunna yawma izin anin na'iim. muy saar woo xam ne saar wu am solo la di saar woo xam ne saar wu barkel la ci wàllu boole ay nit di saar woo xam ne saar wu am ijaaba la ci wàllu ñaan. tey ñu inde ko ci beneen façon boo xam ne bu lu efficace la. mënees naa wax ne saar wooj la, mënees naa wax ne dott la, mënees naa wax ne noob la, lenn ci yëpp. waaye nag dinañ dogal ngànt ci leeral dëgg-dëgg secret bi. dogal ngànt gi nag dara waralu ko lu dul dafa bari ay secret yoo xam ne dañ koy faral di dugal waaye nag day bari ñu koy jëfandikoo ci lu dul aajo. te lépp loo xam ne lu muy dugal la ci seen bi bëgg nit ñi jariñoo ko mooy li ko tax a jóg waaye bëgguñu ci lor kenn. loolu moo tax ñu ci dogal ngànt. waaye képp koo xam ne yitte woo nga ko dëgg-dëgg rek incha allah rabbi boo ñu contacter ci numéro bi incha allah dis na la baaxee secret bi incha allah rabbi. kon mbokk yi secret bi mooy bi ngeen indiloon tey di wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi. bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné. yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def loolu ci xaar tamit man nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi dees na la defal li ci xaar bu leer nañ ñi incha allah. groupe whatsapp bi am na ay lenn ci ay njëriñ yoo xam ne dees na ko fa tàmbalee jàngale ñu jëm ci wàllu asraar. képp koo xam ne yittewoo nga ko dëgg rek da ngay jéem a fexe ba contacter ñu wax la sart ñu ci bokk nga bokk si. kon mbokk yi lii mooy secret bi ñu doon tey dina wax ne bu ngeen fàtte di abonné. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërë ngeen jëf.